Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. gannaaw ba ñu leen nuyoo ànd ak leen jégalu nag ñoo ngi leen di xamal ni daara ji leen gën a si tey mooy daara kennal yàlla. mu nekk daara joo xam ne nag maanaam oustaz Mouhamed Lamine Diop moo leen gën a si tey. xam naa ne mu bëri ci ñu fiy daje maanaam am nañu ko ci miin ndax xam ngeen ni daara ji moom du xale ci diggante bi ndax li ko tàmbalee ay tege ñaaw ak li ko wër yëpp daal. waaye nag lii ñu leen di fasal tey dafa nekk mbir moo xam ni dafa nekk suñu gàllankoor ci suñu diine maanaam loolu moo tax tey ñu ñëw pour waxtaan ci ak yéen ndax am na njëriñ bagage yi ñu leen won nii la ñuy laajte ndax am na njëriñ loo xam ne du fekkee problème naka lay régler problème. xanaa doomu adama yi amuñu xel yow boo demee kaso dañu koy dindi soo demee hôpital feebar dañu koy dindi boo dee dem Makka dañu koy dindi boo dee ñu tekki ko du ànd ak yow dee du ànd ak yow tukki du ànd ak yow feebar dem hôpital du ànd ak yow dem kaso kon lii naka lay jëriñoo nit xanaa doomu adama yi amuñu xel xanaa nit ñi seetluwaatuñu mbir mi bu baax xanaa ñoom dégluwuñu yàlla xanaa jànguñu Faatiha xanaa ñoom tafsiruñu Alquran lii lan moo ko su bàyyi ba léegi ana lan moo tax ba fii mu nekk nii njabarkat yi seen affaire di dox li muy tekki mooy doomu adama yi dañoo réer wala ñu ëpp ci doomu adama yi ay musrik lañu musrik nag mooy ku nekk ci diine ba pare di jaamu xërëm lii xërëm la amul benn njëriñ du fekkee problème bay régler problème tey jii tey li nekk ci luuma bi bu ñu ko summi woon tey jii oto bi du ko attan ana jullit yi ma ne ana ñi nga xam ne ñoom ñooy muslim yi laa wax ana ñuy jàkkaarloog seen borom di leen wax iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin yow rek la ñuy jaamu ci rek la ñuy sàkku ndimbal te xoolal fi mu nekk ni tey léegi tisbaar jot bi doon ndox yi nekk fii yëpp léegi mu jeex ñëpp di jàpp di julli waa ma ne portable bi nga xam ne dafa abonné am crédit mais amul réseau est-ce que portable boobu mën na woote lii lan la fiy def ba léegi bagage yi ngeen di gis nii buum yi ngeen di gis nii bopp nag yi ak deru bëy yi ak deru xar yi lii nii njabarkat yi den ci nax amul benn njëriñ ndax lii du fekkee problème bay régler problème moo tax ngeen di ko takk waaye da ngay seetlu benn affaire rek sooy dem kaso booy egsi rek gendarmerie rek ni la tekki sa garaat yaa koy dindi sa bopp fekkewul fooy tumuranke booy eggee hôpital li leen di kaw mooy dindil sa garaat nga dindi ko wala ñu daggal la ko ndax da ngay tàggal sa sago boo doon dem Makka tey ji doo ko yóbbu waaye léegi kon boo dee ñu dindi ko du ànd ak yow dee du ànd ak yow tukki du ànd ak yow feebar du ànd ak yow dem kaso kon nan lay régler problème ndax fii mu nekk ni tey jii kat boo indee ay alxuraan doomu aadama du la dégg moo tax olof yu mel ni bëccëg la ñuy wax ak yéen loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk te bépp njabarkat bu ci wóolu sa bopp nag ñëwal nga layal ko mu ngi nii ñun dañu pare pour dégrader leen parce que lii ngeen di gis doomu aadama yi sonn nañ ci nit ñi sonn nañu parce que li ko war a mooy ñaan yi nanguwul ndax doomu aadama dañuy jaamu xërëm loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk mbokk yi nañu delluwaat mbir mi yàlla ñu xam ne kon fii mu nekk ni tey